nga xamante ne ñoom ñoo nekk bitim réew. fa laay njëkkee mooy dañoo gis ne tey doomu Sénégal yi tukki dañoo bëri lool mais problème bi ñu am dëgg mooy problème mu këyit. ana naka mu sëriñ bi nga war a mën a def ak wala boog mën a dimbali jaamu yàlla yi nga xamante ne tey ñi ngi extérieur am problème mu këyit. waaw ñi nga xamante ne dañoo nekk outside am problème mu këyit balaa may dugg ci thème boobu damay wax sama mbokku sëriñ yi. nañ bàyyi seen xel te delluwaat seen xel ci yàlla te ragal yàlla. muy sëriñu fétiche beeg muy sëriñu alquran geeg ak ku mun a doon. nañ delloo seen xel ci yàlla. parce que moodu yi suñuy mbokk lañ. suñuy doom lañ suñuy rakk lañ. ñii suñuy jarbaat lañ. boo xoolee tukki dafa métti. tukki dafa métti nga xool nit ki nga xamante ne dafa tukki. xamoo ndax lekk na xamoo ndax naan na xamoo ci lu muy fanaan xamoo ci lu muy yëndu. yow sëriñ bi ñu boole la ak moom laataa may ñëw ci man. nga laaj ko ay sarax ñaata ay nit laaj nit ki sarax ba pare ab xar mbala ab nag jël xaalis boobu dugal ko sa poos mbala nga jëndee ko ay ginaar toog bu la woowee soit du la jot soit bu la woowee nga naan sarax ba génnee naa ko te billahi ak yàlla mi la tiim xam na ne génnewoo sarax boobu. te kooku day lijjante ba sotti jour boobul sax lay mbiram gën a dëgër. gars yi nañu bàyyi seen xel ci wàllu côté boobu. dégg nga parce que toujours maa nga gis ni comme dañ la booleeg moom envoyé naa diw nangam mu génneel ma sarax mais gisuma ci sama bopp. fekk na loolu la cay war gis nga sëriñ bul dëkk sarax bu fekkee da nga maanaam da ngay ñaan bul dëkk sarax nit ki bu fekkee da nga koy génneel sarax woowal mbokkam mu ñëw seedee ko mbala nga def ko vidéo nga envoyé ko. mais bu mu nekk sarax boo xamante ne danga may envoyé nangam su boobaa ma génneel la sarax bi te sarax boobu ngay génne amul benn seede kon loolu du sarax kon adiya la bu mu la jox. wàllu kayit nag ni ma koy ñaanee nit ki mu sori ak fu mu mun a doon mun naa la envoyé ab sangat mun naa la ñekk envoyé ab sangat dégg nga. ma envoyé la ab sangat dama lay digal ay sangat ne la lii ni nga koy defee. ñàkk laa envoyé ak sangat parce que yenn saa nit nekk foo xamante ne doo ko mun a envoyé yenn yi dafa am ay sarax yu ñu lay digal. sarax boobu it bu ma la ko digalee du ma ko jël. dama lay wax ne sa yaay mbala sa papa mbala sa rakk mbala sa mag na la ko génnee. bu fekkee munu ko nga jox ko xaalis bi mu ñëw ci man ma ne ko jëndal lii ak lii ak lii ba mu pare man ma def sama yéene ci sama ñaan moom it mu def yéene pour kooku ñu génneel sarax bi bu soobee yàlla incha allahu taala sarax boobu bu deñee nit ki këyit yi muy lijjante dina am. parce que gis nga sarax lu baax la. sarax day xëcc ci wërsëg bu tëx. sarax day dàq musiba boo xamante ni dafa war a ñëw sa kaw. dégg nga bu fekkee man côté boobu noonu laay ñaanee ci wàllu ab mbirum këyit comme li nga ma ci laaj. mais ñu des si mbiru këyit bi ba léegi mais tey ki nga xamante ni tey dafa am problème këyit ba xañ na ko liggéeyal si ñaata jour nga war a mën a nga ko mën a liggéeyal këyit ba mu mën a jot këyitam. foofu noonu dafa am ñaari question yu ñu lay laaj bu fekkee ne këyit yi nga xamante ne nit ki maanaam mosul déposé foofu day jël temps. bu fekkee koo xamante ne dafa déposé nag mais pour mu génn mooy problème bi du jël temps loolu nit ki dañ lay njëkk a xamal loolu ba pare nga tontu ñu ne këyit yi de dugal naa ko. mbala nga ne dugalaguma boo waxee baatu dugalaguma dama lay naan demal dugal pour mu gën a gaaw parce que nit ñi amatuñ temps bu bari boobu. boo dugalee nag nga def ma signe nga ne ma baas dugal naa dinaa seet ba pare. dinaa seet bu ma seetee ci biir seet boobu. ci laay xamee ne bu ñu defee sarax bi balaa nangam jour man moom damay jox nit ay jour dama lay naan balaa nangam jour kayit yi dina génne bu fekkee nag xool naa ko te wax dëgg fa neex yàlla jotagul. dama lay naan asam waa ji di nga am patient il faut nga patienté waat mun nga génnee sarax yàlla yombal mbir ñi mais dangay patienté waat. parce que jotagul comprendre nga. bu nekkee côté boobu noonu lay demee. waaye tey mbokk yi dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne moom la général wax muy ay kàddu yu am solo waaye tey sëñ bi bu ñu ñëwee tey ci li nga xamante ni tey mën naa wax ne nag moo gën a sonal sénégalais yi mooy gis nañ sénégalais yi actuellement nii dañoo feebar mais ci ñi balaa maa ñëw ci jigéen ñi ci góor ñi laay njëkk a ñëw muy faiblesse sexuelle nga xamante ni tey mën naa wax ni surtout ci jeunes yi nag parce que bi ñu defee constat dañoo gis ni jeunes yi la ëpp ñu mu dal loolu bañ jàngat nga ma ciy andil parce que gis nañ ñoo xamante ni dañ naan dañ koy faj mais soo utiliser seen garab bu jeexee
nga mel na nga meloon est-ce que sëñ bi loolu am nga ci loo xamante ni ku xas ba jël sa garab loolu moom wàcc tàggoon na ak moom ci kaw suuf. macha allah question boobu nga ma laaj dafa nekk question boo xamante ne question bu am solo la. dinaa ci sawar a tontu parce que ñi mbuboo ne dañuy ñaan ci loolu dañoo bari ci réew mi. wàllu ki nga xamante ne dafa am problème sexuel dafa am ñetti yu bokkut. kii dafay fooye awram am na ñoom dañuy fooye seen awra. kii fooye awram awra sidit la ngeen baal ma ci kàddu gi. sidit la. sidit boobu bu fekkee nit ki daf koy forote maanaam di fooye boppam bu yàggee sidit bi day bàyyi. sidit boobu nag bu bàyyiwee mun nañ la jox traitement day ñëwaat benn. am na ñoo xamante ne wàllu mbirum rab moo leen koy def. ba duñ am sax sago ci jigéen. mbala buñ jógee sax balaa ñu yëg xamante ne buñ la ko joxee da ngay normal dégg nga. mais balaa ma lay mun a jox sama garab wàllu puissance il faut que ma xool ba xam sa maanaam lan mooy sa problème soxlawul nag ma lay laaj déedéet boo ñëwee nga ne ma baas man problème bi laa am damay seet bu fekkee ne da ngay foyee sa bopp man dama koy xam automatiquement ne yow da ngay foyee sa bopp. parce que li may yor moo ma koy xam. bu fekkee nag ne wàllu mbirum rab la dama lay naan lii de ab mbirum rab la. bu fekkee faiblesse bu nekk ci nit ki la nag. loolu it am nañ garab yoo xamante ne buñ la ko joxee day faj day mais sama garab ci wàllu feebar sexuellement bi. li may jox nit ki mu utiliser ko. ci wàllu puissance maanaam ci puissance ñaar la. puissance benn mooy nga am temps maanaam nga jël temps ci ku jigéen ki. doo gaaw a. egg waaw. dégg nga beneen bi mooy maanaam sa waajooju am kattan dëgër nga xamante ne da ngay xam ne boo ko xoolee daal sa xol bi daal day sedd. dégg nga ak li ngay sentir ci sa xol bi. loolu bu ma la ko joxee 3 jours laa la may. ñetti fan. képp bu fekkee ñetti fan yi naan nga ko. te normalul. woo ma nga ne ma ba sa garab baaxul man loolu laay wax saa su ci wàllu garabu kattan laa wax. 3 jours am na ñoo xamante ne sax maanaam 3 jours laa ko mun a appee mais dépendre na ci organe bi. bu fekkee nit koo xamante ne organe am dafa gaaw a mandi. mun na ko naan ñaari fan bala même jour mu naan ko mu saf. am na ñoom du passé 3 jours. mais bu ma la ko joxee nag exemple tey bu nga ko joxee nit ki ñaari yoon la koy naan suba ak ngoon. boo ko naanee suba ak ngoon moom guddi gi yëpp mun nga consommer. boo ko naanee nag maanaam guddi gi booy tëddee ci fajar ga la lay yee foo jaar mooy yee la dégg nga. garab bi it boo ko naanee naturel la ci yow nekkut loo xamante ne après day lii mu bàyyi. day des ci yow naturel la. dégg nga bu nekkee sama garab wàllu côté góor yi. noonu la am na boo xam dama la koy jox it day yokk affaire yi. boobu moom dama la koy jox nga diw ko 7 jours mais 7 jours yooyu doo sëy da ngay bugg di forote sax guddi rek 7 jours yi bu motee nag nga commencé sëy ak jigéen 15 jours laa la may balaa 15 jours yi moom day baax. cey kon mbokk yi kon macha allah mbokk yi dégg ngeen général kàddu yi nga xamante ni moom la wax waaye sëñ bi bu ñu ñëwaatee nag si li nga xamante ni moom suñu mbokk jigéen ñi la. ndaxte jigéen buy sëy bu nekk ñaan nga yàlla am doom mais dañoo gis ni jigéen ñuy sëy yu bëri dañoo am jafe-jafe am doom naka nga ñu mën a andil solution si loolu ndaxte bëri na jigéen ñi nga xamante ne macha allah lekk nañ seen xaalis dem nañ fu ne mais fu ñu dem ñu nax leen lekk seen xaalis bu ñu demee hôpital du ñu gis dara loolu lan nga ñu si mën a andil pour andil ñu si ay solution jigéen ji nga xamante ne dafa sëy te mënul am doom. macha allah ci beneen question boobu encore gis nga jigéen bi nga xamante ne dafa am problème. boo ñëwee fii balaa ma lay def dara ma lay examiner maanaam mooy ma xool. bu ma xoolee ñeenti question yi laa lay laaj mbaa mosoo avorté mbala mosoo yàq omb. mbala mosoo def opération. beneen bi mooy ndax say règle normal nañ. bu fekkee tontu nga ma ne damaa mos a opéré. mënuma la garanti mais dinaa la jàppale te yàlla tax bu fekkee ne da nga wax ne damaa mos a yàq omb. dama lay wax ni demal hôpital parce que dama koy wax saa su ne li hôpital moom nañ ko bàyyi ak hôpital. ma lay wax ne demal hôpital ñu defal la firtaas. dégg nga li ma la wax bu fekkee wax nga ne def naa loolu. ma laajaat la encore beneen bi bu ma la laajee question yooyu ba mu mot. nga tontu ma ne yooyu mosoo ci def dara. donte ka sa règle normalut damay xool ndax li la téye kon est-ce que du affaire rab. bu ma xoolee xam ne mbirum rab la. mbala ci sa jëkkër la mbala ci yow la parce que yenn saa yi jigéen ñëw ne man mënuma am doom fekk na ci ku góor ki la. fekk ci jëkkër ji la. fekk na ci jëkkër gi la. nit ñëw na fii ma seetal ko ma ne ko sa borom kër moo am problème.
moom nag indi ko ma faj ko te yaakaar naa def ko indi ma faj ko lu dul benn lu dul ñaar li ma ci faj moom mënu ma la wax sax ñaata lañ toll jëkkër gi day ñëw ma faj ko jigéen bu ñëw fi it pour ma ñaanal la doom dama lay wax ne demal indi sa jëkkër kon parfois daal du jigéen ki du ko jigéen ki mooy feebar mais jëkkëram mooy feebar. parce que da ngay gis ay sëriñ yu bari loo wax dañuy wax ne ku jigéen ki mënul am doom xanaa jigéen kese jigéen mënul produire di dafa am ku muy àndal góor mun na nekk ak jigéen te ndoxam baaxul comprendre nga kon buñ ko xoolee nag ba ñu xam ne soit bu nekkul ci ku góor ga te ci yow la ñu xool mu nekk ab mbirum rab dañuy jéem a effacer rab boobu avant tout d'abord te rab bi buñ ko dindiwee yow ci sa bopp di nga sentir ne am na lu ñu dindi ci man parce que rab bu nekkee ci góor dafa am nu muy manifesté wu bu nekkee ci jigéen dafa am nu muy manifesté wu rab day nekk ci ku ne mais jamono ji léegi li ëpp ci sama gars yi dañuy wax jigéen ñi dañoo bari rab nanga mag na am rab day dugg ci ku ne kon bu fekkee mbirum rab la dañuy déem a dindi rab bi bu ñu dindee rab bi ba pare nag sama garanti ñaar la bu ma xoolee dindi rab bi ba mu deñ ba nga sentir nga ne ma baas la ma doon dal bàyyi na sama garanti ak sama fay benn la sama fay mooy lan la ma lay laaj mooy jox ma lu ma neexalee sama gars yi mooy tuur yi li ma leen war a defal ma defal leen ko pour ñu jàppale ma yàlla moom jiital naa ko bu yàgg parce que sama wax lu may wax rek dama koy leeral jiital naa suñu borom bu yàgg parce que moom ma may kattan bu ma mun a toog neexal ñi nga xamante ne ñoom samay missionnaire lañ dama leen di digal def leen lii am na benn sëriñ nga baal ma rek côté boobu ma am lu ma leeral tuuti am na benn sëriñ bu ma sa wax ne ñi yor fii ay jinne dañuy jaamu seeni jinne man du ma jaamu jinne man jinne moo may jaamu ñi ma yor ñoom ñoo may jaamu parce que li tax fas boo ko amee ci kër te nga bëgg saa yoo ko takkee saret nga dàq ko mu daw da nga koy fexe jox ngooñ jox ko ripaas boo ko waree fu la neex mu yóbbu la du noonu mun na la indil lekk mun na la indil lu ne kon ab jinni bi nga yor mais da nga koy jox mu lekk lekkam mooy da nga koy tuural mais nekkul ne da nga koy jaamu mais loo ko digal nag mu defal la ko kon buñ jaawale ki yor li nga xamante ne moo koy jaamu ak kiy jaamu rab bi bokkul tuur nañ def lépp ci même saasi laa lay wax wallahi ci même saasi def naa ko yu dul jeex ci saasi laa lay wax ne yow nangam ngay taawloo